Assalamualaikum. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di ñaan si yàlla dañuy commencé yàlla na ko commencé bisimilah rahmaani rahiim yeggale ko alhamdulilah rabbil alamin lii ñu commencé nag sosuma ko dama fekk àjjana du pas fekk sos ko ñu judd si màgg si ba mu dem bàyyi ñu ñuy jéem a taxawal loolu nag su bañ mu dellu ginnaaw doom yaa ngi fi taaliba yaa ngi fi sët yaa ngi fi ñëpp jàpp taxaw pour bëgg bis bi baax yàlla na ko yàlla yeggale jàmm surtout kat yi gaañ moom leen fi yemal ànd ak sunu doom yeeg sunu sët yeeg ak sunu tante yeeg ak sunu rakk yi jéem a màggal bés boobu mu daan def ci Tëngéej Kàbbeer sax laay wax Kàbbeer yëpp ñu gis ko waaw nu nekk di dunde loolu nag bi mu nu fi bàyyi fa suñu yéene mujj puso bi réew walla mbay wax ak moom mooy wax ak moom li mu war a def walla li nit war fee ñëw mu gis seetal ko bu ñëwee dëkk daan diw ngi ñëw bu ñëwee nekk nangam ni ko nangam te ak kooku ak seen bu ñëwee mu toog ne ko xanaa yaay du mu ne waa mu ne ah mbala wax la kuy dekkal cosaan boo ñëwee ba ci kër Maam Fatou Seck li nga xam ne fii la cosaan li nekk ku yow taxaw nag kenn du tere ku taxaw wante fa woon na woon ñawoon man mii wu li ma tëjoo yii ma suma kaa jaaxal bu ñuy defar maa ngi koy togg ak yëkk ya ak séddale bi bu ñu waxee man bu ma ko géntee sama tëdd ba guddi mu tàpp ma ndax mu génn sama kër néegu doom jëm si sama robinet di naan ñu ne ma gestu ma nakoo ngay def man dina la xamal ne yaa ngi ci géej gi wande yow li ngay def ci géej gi soxlaaw ma ko woon alhamdulilah dolli sant yàlla rek
ngir comme nit ku nekk day am koo xam ne kii day bëgg mu jox fa mu remplacer ko Kumba Lamb nag sant nañu yàlla remplacer ko toujours rek mu ngi nuy jox loxo loolu la ñu sant yàlla julli ci yonent bi man nii di wax nii ci kàddeer kii yor micro bi nii la ma gisoon ca géej ga ñu def nu ko man nii la Kumba Lamb yee wax ma la fa ne wax ma na mu mel wax ma la may rey dal di ma rey loo nag kii mooy sama seede moo doon gas fa ma doon wax nañu ko gas ma dindi li fi ne ñoo ko doon gas ñu ngi yor micro ba teg ci bët na ma yaay la lii butéel la de ma ne ko butéel bii la ma Kumba Lamb yee ak lii ci man nee ne bëggul lëndëm lu dugg ci kër Fass Seck jóge ci Fass Seck dugal ko lëndëmal day leer te leer na naññe butéel ba génn na
loolu leer na kon ñu xam ne rek war na noo sant yàlla set yi sant yàlla ñi ci kër gi ñëpp ak waa dëkk bi kenn ku nekk sant yàlla julli ci yonent bi rek sallallahu taala alayhi wa sallam xam ne ci sànni réeru mu ngi si noonu ñu nag taxaw nag ni ma am fàtte ka taxawee woon lu ko raw la nuy taxawee incha allah nanguwunu dese pusa bi réer sunu gàcce lay doon moo tax lu ko nangu ah riir yi bu jógee dinañu xam ne alal borom di ma daan wax yaay neen ne jooba alal borom jëppee ba coomu dem ba ngeen alal borom jëppee ba mori dem ba yaay soob alal borom jëppee ba bu nu daan mos a jege pee ba man ni maay soob boppa bi te bu ma génnee géej gi rek damay daw ba egg sa caw leen du ma taxaw rafet ne yéen woon wax dëgg yàlla ku mën a taxaw rek daal man daal nu ngi faree jooba alal borom jëppee ba awlet mori dem ba yaay soob alal borom jëppee ba Seka Njaay ak Atumaan alal borom jëppee ba yaay neen ne jooba alal borom jëppee ba loolu laa ko daan su ko jëlee pee ba mooy enu bopp bi ci suuf ko mu dem Sàngamaan loolu laa koy bay ba egg si fii mu seexal ma ñaari junni la may seexal parce que Seydina Muhammad ŋànkal ma ka fekk ma fi ma taxaw mu ŋànkal ma kon cosaan bi ah am na lu mu si def ba tax na yaakaar naa ne du réer man damaa kontaan xam ne du réer munu la réer mukk ngir maam setam sax da kay doon yéen sax yaa ngi rakkaaju sunu doom yi rakkaaju woon yaakaar naa ne réer bi ñu bëgg mu réer meng damaa xam ne du réer
bu yàlla defoon it nu jege fi rek dañuy am remplace bu mag man xam naa loolu kon nu wax alhamdulilah rabbil alamin jullit waaw waaw maam Kumba dafa ñëw ci man talaata bisu talaata la te daawuma talaata ma ne la ilaha kii de daawuma talaata mu ne ma waaw man daawuma la talaata wante talaata tal sa bopp la ma ne ko waaw wax nga dëgg de